Sang-sang yange yenen be khairun nas Mamadu Abdallah sang-sang yange yenen be khairun nas Mami Cheikh Saadu Labi ku sopp Cheikh Saadu Labi jógal taxaw te kaw ñu màggal turando Mustafa mooy sama Cheikh Saadu Labi saku moya mo defal la kula yakene neena ñoo fi njëkk a xëy ñëw neena mun leen at mu ne dee leen fi ñëw ci waxtu wi neena alhamdulilah yàlla may na ko loolu neena kon mi ngi yeesalaat li leen yàlla boole di sàkkuwaat loolu di ñaan yàlla faj seen aajo yàlla na leen yàlla làq ci sutura neena jëf li cëpp solo kam ko defal na ko xam neena te xam na li ngeen ko defal kon neena bàyyi na leen ak yàlla salaamaaleykum wa Cheikh Muslim bil aql in kunta Muhammad fana sanaka nag Chérif kilifa la waaye am na fu mu leen teg te ñu ngi ànd ak suñuy dëkkandoo. te neena ñoo ngi ànd ak seeni dëkkandoo mooy suñu mag ñun ñëpp te bu ñu nee na dañoo war a gàmmoo ji ba Louga. nee na ba léegi nii. waaw Thierno Fall. nee na Thierno bii mooy seen kilifa. waaw te mi ngi war a gàmmu ji ba Louga te suba ba léegi mi nga ànd ak ñoom. kon ñoo ngi lay ñaanal yàlla guddal fan yi. kon nee na ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan Chérif. li nga yéene ci njaboot gi yàlla ko yàlla mottali. yàlla la yàlla taxawu barke maam Cheikh Saadu ndax taxawu nga jullit yëpp. khairun nas Mamadu Abdallah sang yangi yenen be khairun nas Mami Cheikh Saadu Labi ku sopp Cheikh Saadu Labi jógal taxaw te kaw ñu màggal turando Mustafa mooy sama Muhammadu Abdallah sang yange yenen be khairun nas bismillah ma jël way wi jëme ko ci jëmm ji waaral sunu jëmm yàlla ko tànnam ko te ko du jaasi rasulullah bale ka jammoo la lambo Seydina Muhammad jirim la di baayo ay Fatima bayu Seynabo bayu Roqiya bayu Umu Kalsum ku sopp Seydina Muhammad defal ni ñu màggal yeneen gën ñi gën ñaat gën ñi bëgg ñëw kooku moom mooy Seydina Muhammad
Muhammad qarraba jigna waaye nana dafa koste ci Yàlla Mustafa kooku moom mooy Seydina Muhammad bëgg dem àjjana sopp dem àjjana tantal dem àjjana jooja waay kooku mooy Seydina Muhammad xaraba ay dara seen maam danna dafa koste kooku mooy maam yi Seex na Seex Saadu Gaynde ga ca Nimzaat nee na sama maam huwa alladi Seydina Muhammad waxtu ya ma yasaawu Seydina Muhammad Fekk na yaa ngi baax Seex Saadu Labi